résidence Khadimou Rassoul tur wi siiw lool ñu miin ko it ci yeneeni tur muy kër Serigne Touba gi ci jumaa ji wala kër mag moom ràññeeku lool ci dëkk bu sell bi di Touba ci kaas bi nga xam ni moo nekkee ci digg kër gi di bërëb bu ñu liggéey ci espace bu yaatu ñu xayma ko ci lu toll ci 15000 mètres carrés am ay bâtiment doon ay dalluwaay ci ay gan nekkit bërëb boo xam ni xalifa général des mourides dina fiy faral di nekk ñu fiy dundal ak a waajal événement yu bëree bëri ci yoonu mouride. résidence Khadimou Rassoul kan moo ko taxawal ñan ñoo liggéey bâtiment yi nga xam ne ñoo nekkee ci biir kër gi ak naka la ñu koy jariñoo ak saytu gi dal leen ak jàmm ci résidence Khadimou Rassoul. واجعل إلهي مسكني طوبى أبد مثل اسمها بجاه خير من عبدوا وصليا عليه أفضل صلاة وآله وصحبه ذوي الصلات وكل من خدمني أوزارا فنجه واغفر له أوزارا وكل من أحبني أو مالا إلي فارزقه هدى ومالا وكل من شتمني أو لاما وقبل kër Serigne Touba gi ñu naan résidence Khadimou Rassoul kër Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké moom Serigne Touba la woon. nag ni ki nga xamee ne doomi Serigne Touba yëpp dañoo amoon kër ci li wër jumaa ji noonu la ko Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Khadim amee woon muy kër gii. bi nga xamee ne nag Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy ñetteelu xalifab Serigne Touba toog na fi te gisit ne Serigne Touba mënta ñàkk kër wala ay kër ci dëkk bi wala ci dëkk yi wala ci réew yi. ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nekkoon 3e xalif général des Mourides sàkko ci Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Bassirou ñu gënoon koo miin ci Serigne Moustapha Bassirou ngir mu jox ko kër gi mu mën koo def kër Serigne Touba. mu amee woon ci 1974 jàpp 75. bu loolu amee mu wax tàmm woon ci pàkk bii la ci tàmmoon la tax mu tàmm ko ci nag moo ko ci xam naa ñun liñ ci mën a xam ci saayir xëy na mooy fi pàkk bi taxawee ñaari dëkk boo dem borom dëkk ba mooy féete fentima fi mu féete jumaay Tuubaa ji xëy na loolu la ko jublu loolu nag moom moo xam baatin ba lam ci jublu fekk na kër gi it kër Sëriñ Bachirum Khadimou Rassoul la ma soona doon naka jekk moo ko dëkke woon naka jekk moo ko astafurlah moo ko moomoon waaye yàlla dogal na mosu cee dëkk mu nekkoon ci loxo yi njabootu sëñ Bachir loolu taxoon mu waxtaan ci sëñ Moussa Bachir xamal ko ne kër gi la tàmm ci loolu. gannaaw bu mu xamee it ne ci lu leer ne bu ko laajee it du am dara lu mu cay tontu lu jëfe ndigal li ni nga ko bëggee Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bachir itam daal di jëfe ndigal li jox Serigne Abdoul Ahad kër gii. fekk na ne kër gi bi sëñ Bachir jógee nee nañ leen mosu ci woon a dëkk moo ko moom la mos cee dëkk ak waa këram ak yooyu daan nañ ci ne gannaawam dañ koo miraasoon ay doomam yu lenn ci ay doomam yu jigéen ñoom moomoon fii ñoom lañ ko séddale woon bi mu biralee donc bëggam ci loolu la ko xamal sëñ Moussa Bachir gannaaw bu mu ca juboo ak jigéenam yooyee ñu ànd nangul ko loolee jox ko addiya ngir mu def ko kër Serigne Touba tey jii. mu ne jamono dana ñëw joo xam nit dana fi nekkal Serigne Touba te su boobaa du am kër ci pénc mi su boobaa muy këram te loolu si ñëpp laa doxoon ak seen tey defe naa Serigne Mountakha mii nga xam ne mooy Khadimou Rassoul amul kër ci pénc mi waaye am na kër ci pénc mi ndax kër Serigne Touba gi këram ndax moo fi Serigne Touba tey. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jot ci kër gi def ko kër Serigne Touba door liggéey bi taxawal fi ay bâtiment yoo xam ni da koo sant ñenn ci jëwriñu yoon wi tàmbalee ko ci Serigne Moustapha Bassirou mi nga xam ni moo ko jox kër gi. ndax dafa woo Serigne Moustapha Bassirou mi nga xam ne moom la laaj kër gi ba mu jox ko ci turu njabootu Serigne Bassirou gépp ak njabootu Darou Minane gépp mu sant ko fi bâtiment boo xam ne bâtiment juróomi néeg la ak saal bu mag ak saal bu ndaw
ak ay couloir yoo xam ne ak foo xam ne daal nit mën sa faa waaje. yàlla def na it nag ba mu ko defee kër Serigne Touba Serigne Moustapha Bassirou la fi njëkk moo ko fi def lu fi njëkk luñ ci mën a jëriñoo moo ko fi def doonte ñeneen def nañ ci lu bëree bëri waaye la fi jiitu ba ci bâtiment bii ci sama ndeyjoor ni moo ko fi def ak yeneen lañ fi njëkk mën a jëriñoo daal moo ko fi defoon. soo duggee ci résidence Khadim Rassoul bi jaaree ci buntu bu mag bi bâtiment bi nga xam ne moo féete sa ndeyjoor langue ak case bi moom lañ naan bâtiment Serigne Moustapha Bassirou di bâtiment boo xam ne am na ay salle ak i néeg bëri na ay événement yoo xam ne ci yoonu murit ak i ndaje fii lañ koy amalee. bâtiment bi mi ngi niñ la ko mën a waxee ci ni mu tëddee mi ngi tëddee ne maanaam daanaka lu bëree bari ci yoon wi danay amee ci bâtiment bi loolu mën nañ koo tàmbalee ci maanaam koor gi njàngum koor gi waaw njàngum koor gi Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di rakk ci Serigne Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir bi mu ñëwee ci kër gi dafa tànn bâtiment bi muy salle bu mag bii ñuy defee waxtaan wi di fi amale njàngum koor gi mu fi amale ànd koog Hizbut Tarqiyyah ñoom fii la ñuy aménagé ñëw nekk fi diiru weeru koor gi salle bii ñuy nekk di wax fi la sëriñ bi di defal lool diiru weeru koor gépp bu rëccee loolu it ndaje yu bari ci yoonu murit danañ koy amale fii lu ko mel ne que ay réunion yu mag ak ay ndaje yu mag ba ci président sëriñ bi recevoir na ko ci salle bi ay yoon bu weesoo loolu it salle bi am na beneen salle boo xëyee mi ngi ci suñu gannaaw xam naa di ngeen ko jël ci image yi muy ñaari salle yooyu salle bu mag bi ak bu ndaw bi nekk ci suñu gannaaw amaat ñeenti néeg ak benn salle bu ndaw salle bu ndaw bi Serigne Moussa Mbacké Nawel fi lay féete ci koor gi moom it mooy bi féete ci suñu côté càmmoñ liggéey bi daal di muy doxee fii ci bâtiment bi mooy ñun dañu fee teg ngir ñu koy setal di ko sellal jamono bu nekk ba waxtu wu nit ñëwee man fee fekk ak cat ak cell loola nag ñun sunu tarxiya la sunu sëriñ ñu digal nañu dem leen ngeen nekk ci bâtiment ba muy seenu tarxiya ñu laxasaayu nag di setal bâtiment bi ci jamono bu nekk ak waxtu wu nekk waaye ñeenti néeg yi bu ci nekk am na salle de bain ci biir salle yi salle bu mag bii am na salle de bain salle bu ndaw bi am na salle de bain ci ni ko suñu sëriñ liggéeye woon daf ko waajaloon ci ba fu ci nit nekk mën na bañ a gisanteeg keneen ka nekk feneen kenn ku ne néeg ba nga nekk la fa war a nekk lépp nekk na fa salle yi noonu di Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdul Qadir fii lay nekk diirub jiitu na safar sëñ Bass buy tàmbali liggéey bi dana jiitu safar waaye fi lay nekk di fi réservoir délégation yi di fi réservoir ministres yi ak mboolem kilifa yi nga xëye ñoom la àndal liggéey bi ci màggal bi ñoom ñëpp ku ci ne fii lay ñëw di waxtaan ak ñoom di discuter ak ñoom ba lépp loo xëye war na koo tënk fii ci bâtiment bi lu ci ëpp fii la koy tënkee danaa fi amal sax benn CRD bi ñu daan mujj amal ci màggal Tuubaa mu jëm ci wàccaayu màggal gi fii lañ ko daan amale ba ci cérémonie yi am na ci yoo xëye fii lañ koy amale bu dee ci wàllu daluwaay it màggal gi Cheikh Mouhamadul Bachir ku ne xam na ne bu xëysee ba bisu màggal gi ci guddi sax dana ñëw waaye nag dañ fiy dalal day joxe bâtiment bi ngir ñu gan ñi am fuñ dal mu da koy jébbal waa muqaddimatul xidma ñi nga xëy ñoo yore accueil yi ñu jël bâtiment bi di ko jox gan ñi ñu nekk ci néegi ba màggal gi jàll noonu daal la ñu nekk fii ci liggéey bi. entretien bâtiment bi dañu koy bàyyi xel bu baax a baax ci jumtukaay bépp boo xam ne war nañ koo yeesal wala soppi ba bâtiment bi saa su ne muy gën a méngoog jamono. bâtiment bi am na entretien ndax Serigne Mountakha dafay liggéeyloo Serigne Mame Thierno Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Serigne Bassirou moo ànd ak ñun ci li ñuy wax entretien ci résidence bépp bu dee ci sama côté bâtiment moo ko yore su ma seetloo benn jafe-jafe duñ ko am ndax daf ñu booleeg ñoo xëye ñoo yor seen i liggéey am seen i métier buñ soxlaa tey ci wàllu salle de bain robinet salle de bain bu am problème kooku ngay woo directement au lieu ngay woo sëñ Thierno waaye kooku ngay woo mu ñëw changer ñu robinet bi bu dee ci côté climatiseur entretien yor nañ seen numéro nga xëy dañ koy woo mu ñëw defal ñu entretien ci climatiseur yi ba ci mbooleem loo xëy dañ koo soxla ku ci ne luñ soxla rek am na numéro koo xëy yor nañ ko nga xëy moom la ñu woo mu ñëw defal ñu entretien boobu su paree wax ak sëriñ bi loolu moo amuñ ci benn problème. salle bu mag bi nga xam ne moo nekkee ci bâtiment bi li muy dalal ci gan yenn saay mën nay takku moo tax ñu waajal fi climatisation boo xam ni mate na salle bi
ak sonorisation boo xam ne foo mënti nekk li ñuy wax moo xam ci biir wala ci biti danga ko mën a dégg. salle bi am na sonorisation boo xëyee bu sëriñ bi wax moom lañ koy taalal mu di ko utiliser wu. sonorisation bi dafa am ci biir am ci biti soo génnee ci biti am na ay baaful yoo xam ne dañ koy def foofu am ci biir am ci salle bu ndaw bi encore foo mën a nekk rek ci nga te nga xëyee waxtaan wi moo la yitteen da nga mën a foo mën a toog ci kër gi da nga mën a dégg. xam nga salle bi day recevoir mbooloo mu baree bari moo tax ñu programme ci côté climatiseur armoire yi rek ñu ngi fi def 5 armoire ci kaw gi ñu def ci 5 split muy 10 nga xam loolu boo ko doon xool ci ay sofo ci ñuy jàng ci wàllu climatiseur ëpp na doole ci salle bi moo tax salle bi problème mu tàngaay moom du ci koor gi du ci màggal gi duñ amuñu ko benn jafe-jafe boo xëyee salle bi day tàng jamono bu nekk salle bi boo taalee climatiseur yi day dem ba day seddaay bi day ëpp sax ci mbooloo mi nga xam ñoo fi nekk dañ koy wàññil. ci biir résidence Khadim Rassoul ci bët Saalum gi bâtiment bu mag bi nga xam ne moom moo fa nekk moom lañ dëppee bâtiment Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ndax moom moo ko fi liggéeyoon. moom Cheikh Abdoul Ahad ci boppam itam mu sasoo fi bâtiment boo xam ne étage la fukki néeg ak juróom la. bâtiment bii moo gën a rëy ci bâtiment yi nekk ci kër Sëriñ Touba gi bii nag moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké Khadim Rassoul yal na ko yàlla fayal ci barkeb Sëriñ Touba Serigne Abdoul Ahad moo ko fi def. bâtiment bi ko Serigne Abdoul Ahad def fukki néeg la ak juróom Serigne Abdoul Ahad dafa wax ne juróom-ñaari néeg yii de maanaam fasal naa ci murid yi ñu tëjal leen seen juróom-ñaari bunti sawar ubbi leen seen juróom-ñaari bunti àjjana ëllëg moom la Serigne Abdoul Ahad fasal murid yëpp. keroog bi nga xam ne Serigne Abdoul Ahad mi ngi taxawal bâtiment bii architecte bi defaral ko plan bi jox ko ñu ne ko Mbàkke plan bi dafa seer lool moom dañoo waroon a xool beneen boo xam ne mooy gën a wayaf Serigne Abdoul Ahad ni leen bala ngeen woon a xam li ma liggéeyal Serigne Touba jaral ñu ne ma ciment bi ak yor a koy siim liggéey bi door a sotti bu boobaa sama bopp laa njëkk a joxe kon Serigne Abdoul Ahad bi mu naal kër gi di naal bâtiment bi lu réeréer la ci fàgguloon murid yi te itam Serigne Touba nangul na ko ndax waxoon na ni kër Serigne Touba gii ma taxawal de bala ngeen a xam njariñam tey mu dem ba benn doom Serigne Touba di sutut ci kaw suuf. bâtiment yooyu moo fi ak sàq moo xam ne sàqum soxna May lañ koy wax muy mbaar mi ci weer yi nga xam ne Serigne Xabaan moom Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moo yore daara alxuraan yi ak lépp lu jëm ci njàng mi moo fay féete waxtu woo xam ne am na ay ndaje. bâtiment Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi R+1 la ànd ak fukki néeg ak juróom benn bu ci ne am na salle de bain ak lépp loo xam ne gan war na ko yittewoo. bâtiment bi fukki néeg ak juróom a fi nekk moo nekk ci bâtiment bi ak benn salle bu mag mooy salle vitre bii ngay jàkkaarlool. néeg boo ci dugg du jar ngay génn di dem ca ba ca des ndax liñ soxla ciy néeg lépp am na fa am na ay toilette am na ay néeg bu nekk ñaari lalañ ci dégg nga lépp luy nekk ci am néeg daal mi ngi ci boo duggee du soxla ngay génn di dem fenn. mboolem néeg yi nga xam ne ñoo nekkee ci bile bâtiment ay dalluwaay lañ ci mboolem gan yi nga xam ne dañu fiy ñëw rawatina ci jamonoy màggal. màggal gi kër gi bi ko Serigne Abdoul Ahad def loolu la ci façon maanaam mooy gan ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp bu dikkee am fun dal bu dikkee nag ñoom gan ñi kenn ku ci nekk am na ci chambre boo xam ne booy ñëw invitation bi nga indaale numéro chambre bi ngay dal da ciy nekk nga xam ne yow soo ñëwee rek automatiquement da ngay daal di jawwale ci chambre bi ngay dal soo dikkee itam lépp fan lay fekk ba màggal giy jeex waaw néeg bu ci nekk itam kaamil alxuraan nga fa tege boo xam ne soo soxlaa jàng alxuraan du jar nga koy laaj kenn néeg bu ci nekk loolaan waaw. Serigne Modou Badara Diop noonu it la ko fi Serigne Abdoul Ahad Mbacké santé bâtiment mu liggéey ko fi muy bâtiment bi nga xam ne mi ngi nekkee ci bët Saalum kaas bu mag bi. moom Cheikh Abdoul Ahad woo itam sëñ Modou Badara Diop sant ko bâtiment boo xam ne moom itam juróom-ñeenti néeg la akub saal ñu def fa it jàkka ndax li tax jàkka ji itam moo di Serigne Murtada du Cheikh al Khadim da daan dal ci bâtiment boobu te moom ñaare fu mu dal ci jàkka lay jullee ca lay fatoo itam loolu moo waraloon bâtiment boobu muy bâtiment Serigne Modou Badara ñu def fa jàkka. وكن مجمليا من فضائل وزكي لبي وافتح ربي ليا فتحا مبينا لا يرى لمثلها وليا حذاقة ونورا
وبالصراط يسر المرورا وهب لي الذكر بزبر كل حين وعدني من جملة المقربين ولا تدل يا مالكي دليلي. Serigne Mahmadan Diobé nekkoon xalifa njabootug Serigne Massamba Mbacke gi moom it Serigne Abdou Lahad Mbacke moo ko santoon bâtiment bi mu liggéeyoon ko ba mu àgg ci jamono mu nekk bâtiment boo xam ne mi ngi féetee soowu kaas bu mag bi nga xam ne moo nekkee ci digg kër gi. waaye itam Serigne Mahmadan moom Serigne Massamba ñu gën koo xam ci Serigne Mahmadan Diobé sant ko bâtiment boo xam ne juróom-ñeenti néeg la ak saal. bâtiment Serigne Mahmadan Diobé bi jot nañ ko yeesalaat ba yokk ci benn étage Serigne Modou Ablaye Fall ndax moom lañ joxoon ndigal li. am na itam restaurant boo xam ne benn niveau la woon waaye bi nga xamee ne ñu ngi koy yeesalaat bu mujj muy bâtiment sëñ Mahmadan bi nga xamee ne sëñ bi daa santoon waa kër Serigne Massamba ab liggéey fee ca kër sëñ Touba gi ci Darul Manaan te ci jamono jooju liggéey boobu noppeegut te waa kër sëñ Mahmadan yi nekkoon ca. mu gisit ne war nañoo yeesal fii muy réfectoire bi muy restaurant bi ci la wax sant Serigne Modou Ablaye Fall Ndar mu yeesal bâtiment bi nga xam ne moom la fi waa kër Serigne Massamba defoon ci njiitu Serigne Mahmadan ak restaurant bi ñoom nag bi ñu koy yeesal yokk nañ ci beneen niveau mooy dañ ci dolli beneen étage maanaam rez-de-chaussée rek la woon waaye dolli nañ ci beneen étage ca kaw muy ñaari lekkukaay yoo xam ne ñaari jëfandikukaay yoo xam ne gan ñi nga xam ne ñooy ñëw ci kër gi ñu ci ëpp ci barab yooyu la ñuy jëfandikoo. wa maskani jaal makanan mubaraka wa zayyirani sadikan wa nasika ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wad diini wa daara irtiqa wa jannatan li saalikin muriidi wa jannatan an haadikin mariidi wa manfa'an li kulli haajin muslimiin wa madfa'an an kulli aadin mujrimiin wa hajjatan liman bi doofin ihtadaa wa hujjatan alaa muxaalifin ghadaa wa matlaban li taa'ati rahiim. bâtiment bi moom la Serigne Abdou Lahad Mbacke santoon Serigne Modou Rokhaya bu Daaru Salaam muy bâtiment bi nga xam ne fii lay xalif général des Mourides di nekk su ñëwee fii ci résidence Khadimou Rassoul. Serigne Abdou Lahad moo ko santoon ngir mu liggéey ko ci biir loolu bâtiment bi di dox di dem mboolem ku fi nekk xalif général des Mourides daan nga fi ñëw daan fi dajak ak taalibe sëñ Tuubaa yi muy daayira yi ci jamonoy sëriñ Saaliw ba ci sëñ Alaaj Baara ba ci sëriñ Sidul Muxtaar Mbàkke mi fi nekkoon di ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. ci jamonoy sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke lañu ko yeesalaat mu santoon ko sëriñ Cheikh Anta Mbàkke moom sëriñ Modou Rokhaya mu liggéey ko ci liggéey bu mucc ayib. Maam Cheikh Anta ku ko xam ni ak taalibe moom da ko yor ba mot sëkk teg ci mu doon am murid saalix ba pare teg ci mu doon nit koo xamante si ni suñu borom da koo may am xel ba pare mu am ay xalaat nga xam ne bâtiment bi boo xoolee mboolem liñ liggéey ci bâtiment bi yëpp moom moo ko xalaatal boppam ndax bâtiment bi boo xoolee jëmmi bâtiment bi rek dañu xam ne bâtiment bi melul woon nii yokk na yaatuwaay bi yokk na guddaay bi ndax guddaay bi boo xoolee mi ngi toll ci 16 mètres 50 yaatuwaay bi boo xoolee mi ngi toll ci 8 mètres 50 kon xam nga tollul woon noonu hauteuru dal bi it daf ko gën a yokkaat ba mu gën a siggi ndax boo xoolee boo duggee ci biir bërëb bi di nga xam ni liggéey na fi liggéey bu am solo sëñ Sidi Mokhtar ci mbaaxam ci oyofam ak bëgg gi mu bëgg sëñ Cheikh Anta ak yërëm gi mu ko yërëmoon mu taxoon sax moom moo taxoon sax daf ko waxoon sax ne ko da nga koy pentiraat kii ko xawoon koo kii rek tuuti waaye ndeysaan sëñ Cheikh Anta ak bëggam ak laabir ak xër gi mu xër ci sëñ Touba xam ne sëñ Touba war nañ koo mën a defal loo xam ne si ku fi dugg da nga xam ne lii sëñ Touba yelloo na lu ëpp lii
ndax bi nga ko waxee sëñ bi bëgg ci lool ndeysaan ñaanal ko suñu borom dogal it sëñ bi boole ma ak moom ma ànd ak moom liggéey bi suñu borom dogal ñu liggéey ko ba liggéey bi mucc ay ba mel nii keroog bi nga xamante si nii dem na bay jébbal sëñ bi liggéey bi sëñ Sidi Mokhtar keroog bi mu duggee fii ci biir salle bi dafa mujjoon yéemu sax ci suñu borom ndax bi mu xoolaatee liggéey bi ni mu meloon ak ni mu ko bàyyee woon ak bi mu fi duggaatee ak ni mu melaat liggéey bi daf ko yéem ba keroog bi mu duggee ci biir bi mu toogee rek la mu njëkk a def mooy daf ni Fallou Galass la wol ma sëñ Cheikh Anta Mbacké keroog bi mu njëkkee toog la mu njëkk a def mooy dafa téen ci kaw xool xam ne dal bi kat yokkaat nañ ko keroog ndeysaan mi ngi naan man de sëñ Cheikh Anta mii day wax dëgg yàlla man yéem na ma lool de wax dëgg yàlla yéem na ma lool daal ne sëñ Fallou wol ma sëñ Cheikh Anta sëñ Fallou daal di ci lañu wooyee sëñ Cheikh Anta ne ko sëñ bi kat bëgg na ci liggéey bi lool te keroog bi mu ñëwaatee ci sëñ bi sax sëñ bi da koo gën a feddilewaat loolu gën koo waxaat ne ko liggéey bi da wax dëgg yàlla am pësteef gi mu am rek ak ni mu mel nii rek sama xol da cee sedd waaw sëñ Fallou yaakaar naa ni boo xoolee bërëb bi ni mu mel nii daan nga fi dugg bu njëkk ba boo xoolee ni mu mel nii da nga xam ne wuute na ak bu njëkk bi waaye yaakaar naa ni xam naa nag da nga boo duggee ci biir da nga xam liggéey bi ni mu mel yëpp ndax boo xoolee sëñ bi sax wutal nañ ko fa néeg boo xam si néegu boppam la ndax jamono yooyu boo xoolee daanaka aw waajtaay la amoon rek ak néeg su tuuti waaye ci biir liggéey bi ci xalaatu sëñ Cheikh Anta defal na fa beneen bërëb boo xam ne si ne def na fa néeg bu yaatu boo xam ne si ne sëñ bi dina fa mën a nekk boo xam ne si ne wuute na ak saal bi boo xam ne wuute na ak saal bi ndax booba rek jamono yooyu boo xoolee saal bi rek moo fi nekkoon ci saal boobu rek moo fi nekkoon ci jamonoy sëñ Sidi Mokhtar sax ci saal bi sax ci la daan toog waaye nag ci biir liggéey bi sëñ bi liggéeyaat na fi beneen néeg boo xam ne amaana beneen néeg buñ dolliwaat ci biir gën koo yaatalaat ba nga xam ne seen kilifa gi bu ñëwee dina mën a dugg foofu ci néeg bi man fee def li muy def waaw boo xoolee garage bii nga xamante si ni garage bii nekku fi woon ndax sëñ bi bu mu saan dugg si fii ci biir danaan dugg rek bu mu saan ñëw fii buntu bii ma jàkkaar lool ci la daan jaar booba waaye taalibe sëñ Tuubaa yi bëgg giñ bëggoon mboolem ki fi nekk sëñ Tuubaa nga xam ne ndeysaan bu sëñ Sidi Mokhtar mu saan ñëw taalibe yi buñ ne sëñ baa ngi ñëw rek ñoom ñëpp dañ daan génn bâtiment bi ba pare bàyyi ba sëñ bi jàll ba pare ñoom ñëpp ñu door a dugaat ci biir waaye nag ci biir loolu bi ñu yeesalaatee liggéey bi suñu borom ci xalaatu sëñ Cheikh Anta mu ne kon sëñ bi war na ko fee mën a liggéeyal benn garage boo xamante si nii otom dina dugg ba ci biir te dina mën a wàcc jaar ci buntu boppam dugg ba ci biir salle bi te du jot ak mbooloo mi dara. bâtiment bi boo xoolee ñaari salle la ndax am na salle bu mag mooy salle bi ñu nekk nii ak beneen salle bu ndaw waaw ndax fii ñu toog nii mooy fi lay daayira yi di toog ndax sëñ bi bu ñëwee fii ñu taxaw nii fii lay toog jàkkaarloog mbooloom sëñ Tuubaa mi muy daayira yi waaw bu dee ci biir nag foofa dañ ko faa def ngir bu fa nekkee kilifa yi ak yenn délégation yi ak yenn kilifa yi bu ñu ñëwee mu mën a génn ci néegu boppam mën a woo kilifa yi foofa mën faa toog ak ñoom ngir waxtaan ak ñoom waaw loolu ñaari salle la boo xoolee am na benn salle bu ndaw bu ne ci biir am na benn salle bu mag bi amaan na beneen néeg boo xam ne néegu boppam la. événement yu bëri yuy xew ci yoonu Mouride Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides fii la koy dundalee ci bâtiment bi ba ci màggal Touba gi ak yenn ci ziyaaru daayira yi ak délégation yi. gis nga yu bari xew-xew yu bari yoo xamante ne mi ngi xew ci biir dëkk bi yoo xam ne day ñëw di ko dundal fii ci kër gi ndax mboolem màggal yi fi jaar yëpp muy Kazu Rajab Daaru Xuddoos ak lu mu mën a doon day ñëw fii dundaloo ko ak Hizbut Tarqiyyah ñu bokk fi nekk fii ci bi nga xam ne diiran guddi gi yëpp dafay daal di nekk fii ci saal bi. màggal ak ren gi fi la koy dundalee incha allah ñett fan yi màggal gi yëpp fi la koy def. kalaami wa niyaati wa fi'li tawajjah ila man kafaani suu awa turam wa sakan abani afisuma lihul jumlatal ida wa li qaada ahbaban. fii ci biir kër mag moom am na bërëb buñ naan palais Djily Mbaye muy palais boo xam ne El Hadji Djily Mbaye moom moo ko liggéeyoon ci ndigalul Serigne Abdoul Ahad Mbacké. mu waxoon El Hadji Djily Mbaye ne ko gannaaw da nga am palais dama bëggoon nga defaral ma plan boo xam ne day méngoog palais boo xam ne njiitu réew mu fi ñëw wala kilifa gu jóge bitim réew te darajaam mate ko su fi ñëwee ñu dalal ko fa
laaj ji li jël engagement ne ko waxuma la defar plan bi waaye bâtiment bi maa koy tabax muy palais bële. palais bi mi ngi féetee ci bët gànnaaru kër gi ci espace bu yaatu ñu liggéey ko ci liggéey bu mucc ayib président yi ak gan yi nga xam ne seen daraja àgg na ci bu ñu fi ñëwee ci fii ci palais bi lañ leen di dalal. mu doon bâtiment boo xam ne tamit dañ dem 83 lañ ko fi defoon ci jamono yi Serigne Abdoul Ahad El Hadj Djili Mbaye rek lañ waxoon ne moo ko tabax waaw 83 muy bâtiment boo xam ne mbooleem njiitu réew yi képp ko fi jëm si Touba rek Serigne bi foofu la def muy sa wàccuwaay boo xam ne fi lañ lay dal ba sa waxtu dellu jot nga dellu mu doon bâtiment boo xam ne tamit méngoon na ak wàccuwaayu njiitu réew ndax lépp loo xam ne lu muy aajo wala am na ci biir bâtiment bi muy chambre ak salon ak dressing ak salle de bain am na salle à manger am na cuisine am na tamit yeneen chambre yoo xam ne tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak moom mën nañ fa dallu am na tamit ñaari salle yoo xam ne tamit am na ci biir muy benn grande salle boo xam ne foofu mooy salle d'attente daal lañ koy wax ak beneen salle boo xam ne tamit daanaka li ñu naan salon gouverneur lañ koy wax loolu lépp ci biir bâtiment bi la nekk mu doon bâtiment bi yaatu boo xam ne tamit am na sous-sol am na souterrain boo xam ne tamit maanaam ci suuf la nekk boo xam ne am na ñaari néeg am na ay magasin yoo xam ne tamit mbooleem bagage yoo xam ne jëmoon na ci wàllu màggal gi li ci ëpp foofu lañ ko doon denc waaw mu doon espace bu yaatu boo xam ne tamit ni bâtiment bi toll rek kër bi tamit dañ ko defal fii genre bassin boo xam ne jet d'eau la dañ koy aménager comme ça muy génne ndox mi maanaam di defal ko ay décor yoo xam ne daal maanaam taaru lool def ci ay lampes yoo xam ne ay jeux de lumière lay doon mu nekk côté gauche bi ak côté droite bi aménagé nañ ko dañ ko ay fleurs yoo xam ne chaque année dañ koy yeesalaat di ko toppatoo même biir bâtiment bi tamit at mu jot suñ demee ci comme waajtaayu màggal dañ koy yeesalaat ci anam yëpp maanaam ci changer meubles yi fi nekkoon changer climatiseurs yi changer lépp loo xam ne rek mi ngi ci biir ci loo xam ne daanaka danañ ko yeesal ngir mu méngóog wàccuwaayu gan gi nga xam ne daanaka moom la fi sëriñ bi di teeru danañ changer salon yi danañ changer tapis yi danañ changer lal yi danañ changer clim yi waaw danañ yokk décor bi tamit ba nga xam ne daanaka lépp loo xam ne tamit luy taaral la danañ ko ci dolli yokk ko ci waaw danañ ko pentiraat biir ak biti fu ci aajo karalewaat tamit dañ koy dindi karalewaat ko mu doon karo yoo xam ne tamit dana méngóog wàccaayu daal wax dëgg yàlla ci lañ nekk nii daanaka ci sànce lañ nekk nii ngir ñiy peinture ñi ngi peinture ñiy karale ñoom ñu ngi karale ba lépp loo xam ne daal fi mu nekk nii daanaka luy taaral bâtiment bi la luy yokk ab taar fi mu nekk nii moom daanaka ñëpp a ngi ci biir ci liggéey bi. moom président moom balaa ñëw day fekk lépp lu ci war a dem moom dana fekk moom ñu noppi ci ba nga xam ne daanaka moom day ñëw rek daanañ ko dugg ndax sëñ bi moom du xaar kenn ci leen moom balaa ñëw lépp loo xam ne tey méngoo naag wàccuwaay boo xam ne daanaka luy taaral la moom danañ ko fi defal ba nga xam ne daanaka moom su ñëwee mën naa ne day dugg rek toog sant Cheikh Mountakha di ñaan mu yàgg fi loolu te wér ndax loolu la ñu waroon a njëkkee waaw di ñaanal sunu jëmm ju baax ji nga xam ne tamit moom la sëriñ bi dénkoon kër gi nga xam ne daanaka suñu dikk fii ci biir kër gi ci moom la sabab si jaar mi sëriñ Alaaji Mbàkke moom sëriñ Saïd dafa ñaanal suñu borom dolli ay leeram ndax yar nañu ci toppatoo kër gi ba def nañ ko suñu yitte def nañ ko suñu bëgg-bëgg ba lépp loo xam ne tey fi mu nekk nii yitte laaj na ko rek fas nañ ko yéenee jox kër gi. kaas bi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci kër Serigne Touba gi te nekkee ci digg kër gi Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom moo ko fi liggéeyoon mu daan fi dalal ay gan am na it ay cérémonie officielle màggal Touba yu bëri yoo xam ne ci kaas bi la ko Serigne Abdoul Ahad Mbacké amalee. am na itam kaas bu fi nekk boo xam ne sëñ Abdoul Ahad moo ko fi defoon kaas boobu bi ko sëñ Abdoul Ahad defi dafa xam ne 90 millions lay jar mooy kaas bi ci sunu ñu jàkkaar lool moom itam sëñ Abdoul Ahad moo ko fi defoon muy kaas boo xam ne fi la daan defi cérémonie màggal bu mujj gi màggalu 18 safar gi
fi la daan recevoir kilifa yi bu masaan ñëw it ci kaas boobu lay nekk moom sëñ Abdou Lahad ba ci jamono yi sëñ Saliou ba ci jamono yi sëñ Abdou Khadir kon kaas bi mooy kaas bi ngeen di gis kon noonu la kër gi tëddee. mboolem bâtiment yi nga xam ne ñoo nekkee ci kër Serigne Touba gi ba ñu noppee ci jamono yeesalaat gi nga xam ne moom lañ njëkk a def ci kër Serigne Touba gi te yeesal kër gi yépp Serigne Saliou Mbacké mi ngi ko santoon Serigne Amdi Khady Fall. Baye Fall yi itam ndogu yi nga xam ne moom la ñu indi xalifa général des mourides yi ci ëpp fii lañ koy indi ci jamonoy sëñ Saliou itam kër gi santoon na sëñ Amdi Khady Fall ngir mu yeesal ko lépp ba yeesal biñ ko njëkk a yeesal gannaaw bu ko sëñ Blaat defaree ba noppi sant ko jëwriñ jooju ba kenn ku nekk def li nga ci war a def ba noppi yeesal biñ ko njëkk a yeesal ci jamonoy sëñ Saliou sëñ Amdi Khady Fall lañ ko santoon moom rek mu yeesal kër gi yëpp. mboolem bâtiment yi nga xam ne nag ñoo nekkee ci kër Serigne Touba gi benn bu ci nekk am na ci loxo yuñ ko teg ñu yor ko di ko saytu rawatina entretien bi. waaye kër gi yépp ñu ngi ko dénk Serigne Bassirou Niane mi. muy bâtiment yi fi nekk bu ci ne am na ñu ko teg ci seen loxo ñooñu itam ñoo yore responsabilité bâtiment ba la jëm ca wàllu seetal ga nag dafa am ay daayira yoo xam ne ñoo fi nekk daayira yoo xam ne daayira yi seetal lañ. mooy bu dee alterné am na daayira bu fi ñëw bu dee talaata am na ñoo xam ne sëñ Maam Thierno mi nga xam ne moom sëñ Moussa Bassirou mi nga xam ne moo yore wàllu entretien kër yi sëñ Touba yi ak sëñ bi dénk ko itam liggéeyu université bi jël na benn société boo xam ne wàllu nettoyage la ñuy def lu jëm ci wàllu talaata ak ñoom bis yëpp dinañ fa di ñëw waaye teewut daayira yi ma wax muy alterné ak alxames ak ajjuma ak dibéer bu ci ne am na daayira yoo xam ne dañuy ñëw fii di ko setal. kër Serigne Touba gi ñu naan résidence Khadimou Rassoul ci kilifteefu xalif général des Mourides lay nekk ni nga xam ne nag noonu la ko waajuram ya ak magam yu baax ya daan defee Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides dundalaat na bu baax a baax kër mag moom. waaw maanaam sëñ bi kër Serigne Touba gi ci xol bi la nekk waaw kër Serigne Touba gi ci xolam la nekk ndax fi mu toll nii bu dee jugee këram sax di ñëw sax daf naan leen kaay leen dem ci bërëbu liggéeyukaay bi kaay leen ñu dem ci bërëbu liggéeyukaay bi kon kër Sëñ Tuubaa gi ci xol bi la ko def moom da koo bëgg lool te tamit nag da koy dundal waaw dafa dundalaat kër gi ba pare dundalaat penc bi waaw ndax sëñ bi waxuma dara sax waaye bu nekkee ci biir kër gi rek ñi nga xam ne dañoo ne ci biti sax di yëngu leneen loo xam ne si nii sax day jëm ci doomu aadama yi ñoom dañ koy yëg. mboolem événement yu mag yi nga xam ne daal yoon wi da koy am Cheikh Mouhamadoul Mountakha fii la koy dundalee ci kër gi. kon nag ñu ngi gën a sant Serigne Touba bu baax di sant Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moo nu fàggul lii ñun murid yi di ñaanal nag Serigne Mountakha Mbacké mii nga xam ne moo fi Serigne Touba mu yàgg fi loolu te wér te moom doxiinu mag ña rek lay roy Serigne Mountakha doxiinu mag ña rek moo yitteem amul benn yitte bu dul liggéeyal Serigne Touba. amul benn yitte bu dul dëgëral pas-pas yi murid yi ci sëriñ bi ndax xam ne loolu mooy koom àddina ak moom alaxira kon nag ñu ngi sant Serigne Touba bu baax di sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Serigne Touba nag bëri na kër lool fii ci Touba ci biir réew mi ak ca bitim réew waaye bii ñu naan résidence Khadimou Rassoul moo ci gën a ràññeeku lépp nag di gis-gis bu sori boo xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Khadimou Rassoul nekkoon 3e xalif général des Mourides amoon na ko ndax kër gi bëri na lu muy jariñ yoonu Mouride. وأن المخفى من خلاني يرضى زلالي صفا مدير مسسس لخير الهدى من خير للقيا تسسس زجدت لدى الأعداء قبل مجاهدا أخاتم من